ne rek ci deuxième partie bi mu nekk aussi Serigne saltike yàlla Kër Songo waaye yàlla Ngunjaan ñu continuer ak moom ci li nga xamante ne mooy jigéen bu taxaw jigéen gi nga xamante ne dañ ko takk waaye mënut a am doom loolu yàlla may na la si wala. waaw loolu itam yàlla may nañu ci ndax bu ma juumul yaakaar naa moom wax naa la ran nawet ak noor day am ay doom ak kuli alin mbaam xuux bi yàlla dogal mbaam am na loo xam ne tey jii boo ko boolewul ak loo xam ne dañ koy boole mu takk ko ci kattan yàlla day am doom ndax ginaar ak mbaam ak xaj yëpp gis nga ni ñuy jure ci kattanu yàlla am na loo xam ne itam ak doqu ginaar bi nekk ci kaw nii am na loo xam ne dañ ko ciy boole wallahi asim ci kattanu yàlla xam nga gis nga boo ubbi woon bool bee di nga gis doqu ginaar bi ak lu muy àndal lépp buñ ko defoon ko maanaam takkal ko ci morso mu xooj ko sangu ko yéen yi mu naan ci yéen yi tey am doom ci kattanu yàlla macha allah yàlla may na loolu am na solo Serigne ñu ñëwaat ci làmb ji nga nekk Bawol aussi presque Ngunjaan ak Bawol benn la parce que Tapha Tine moom ak Balla Gaye ñoo doon jànkonteel yàlla dogal nag Balla Gaye aussi minimiser ki nga xamante ne mooy Tapha daan ko daan bi nga xamante ne ñu bëri ci suñu mbokku séeréer yi wala mbokku Bawol yi dañ ciy mer Tapha ñu bëri ne Tapha préparé wul wala bu fekkee sax préparé na des na lu bëri ci wàllum mystique waaye contraire la nit ñi gis te ñu bëri aussi Tapha lañ joxoon favori loolu lan nga ñu ci ma am li ma la ci wax bu baax a baax gis nga Tapha cadre de maam Tapha daa am lu des ci moom lu bari te Tapha bu dëkkee Bawol Ngunjaan ak feneen yëpp la war a dugg mais bu yemee ci Réfane bi muy dëkk rek du sotti surtout combat bi moom bu toll nii combat bu toll nii Tapha dafa xeeb combat gi fu mu war a jaaru fa te Tapha bu muy yëgee këram ndam baa ngi ci loxom mais Tapha bu mu duggee ci biir stade bi lañ commencé rocce li mu lamb ci loxom bi Tapha gis nga baaraam bi ni mu bànkoo noonu fugg na ko ci pooc bi mënunta dañ Tapha dañ ko yeew bu xamul fu muy taxaw to Balla Gaye daa nekk nit ku baax mais mënoon na di door Tapha bu Tapha tëdd ndax Tapha chaque jour mu ngi méb nii di nóor ni di ko wuti booba xamatul lu mu war a def ku la waxul làmb ji dañ ko jëkkoo ci moom rek nax na la ndax Tapha waroon na mën a am jóge combat ci Balla Gaye gi ñu def ko noonu kon combat bii di ñëwaat upp ma dara kon dinaa jóg ci combat gi bu liñ ma defoon dootuma ko def ñu bëri ne staffu Tapha est-ce que dugg nañ ñi yor wàllu mystique bi est-ce que dem nañ fi ñu war a dem ñooñu dugguñu fu ñu war a dugg te Tapha kaadaram ay booy yu ndaw lay àndal te gis nga mbir bu mag day aju comme ni nu mu tuddati ni ki doon def Yékini ànd ak Robel ak ñoom kati buñ la takkee ñu xam ne lii nii Mame Baye Fall lii war nañ ko mën a tekki macha allah ànd ak ñi nga xamante ne dañuy mën di def di dindi mais boo àndeek boo yoo xam ne Baye Fall buñ la takkoon duñ ko mën a tekki yow doo tarafee dara kon doo mën a def dara loo xam ne tey jii Tapha boo xoolee Tapha bi loolu da ci feeñ Tapha bu muy naj bu doon ñeneen dañuy woo Tapha xool kii dañ ko takk gis nga génn bee ngay gis ne am na loo xam ne boo ko sotti woon ci góol gi bii nii wallahi asim ak Sëñ Tuubaa gi ma yaakaar liñ def Tapha nga takk la jël ci pokotaan bi ak naq bi fii lakk ko xeeñal ko boole ko sunguf luñ ko takk mu deñ lu loxo def loxo dindi ko